bismillah alhamdulillahi rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp di leen ziar xam naa tey jii dama wàcce woon li ngir ñu waxtaan ci ndax nag suñu réew ni mu bëgg a doxee doy na waar lool wax dëgg yàlla bu ñu demee ba ñenn ñi jàpp ne ni ñii ni ñooy borom xam-xam yi ñenn ñu jàpp ne ñii ci nit ñi la war di dellu ñenn ñoo xam ne ni bu ñuy wax nit ñi jàpp nañ ne ñoom ci turu diine lañ war di wax ba léegi ñenn ñi fa ne sax ñooñu rek a war a wax ci turu diine buñ demee ba ñoom ñàkku màndu yegg fii déglu leen ñaari audio yi da ngeen fekke ne kenn rek moo ko wax. mbokki daara ji xanaa ñu jottali leen fi rek xibaar bi nga xam ne dañ ko seetaan léegi ci télévision Al Jazeera bi ñu def seen journal bi léegi nii dañoo wax ne waa Màkkatal Mukarrama day nangu nañ ne gisoon démb ba defe ne weer la ba tax ñu wari tey ci talaata ji dañoo juum. mbokk yi am na benn vocal bu nu defoon léegi ñun ñi ñoo ko defoon doon leeral ci wolof vidéo bi nga xam ne daa am mbokk mu baax mënu ko yónnee woon dino vidéo ba la ñuy wax ci biir mooy Arabie Saoudite li ñu gisoon démb defe ne weer la du weer benn biddiw la bu ñuy wax bu ñuy tuddee Zuhal ci biir vidéo boobu nag mu nekk benn taqrir boo xam ne télévision bi ñuy tuddee Al Jazeera ñoo ko def incha allah ñu wax ne Arabie Saoudite dañoo juum ba sax ñi ngi waaj a def ay kafaaraat maanaam bis boobu nga xam ne dañ koo wari te ñu bari topp leen ci ñi ngi koy waaj a fay ba tuddoon naa ci vocal bi sax docteur Khadim Boussa vocal bu ñu ma yónnee muy wax ne moom ma nga ca Makka doon def maanaam wàllu umra moom it mu confirmé loola dafa mel ne ginnaaw bi ñu gëstoo jëfandikoo li alxuraan tuddee in jaakum faasiqum bi naba'in fatabayyanu mel na ne vidéo boobu ay yàqkat rek ñoo ko dugal la ca njëkk mooy vidéo bi depuis 2011 la woon boo demee ci seen unwaan bi foofu ci YouTube daa gis na 1er septembre 2011 la xewoon kon vidéo la boo xam ne dañ ko jekkalaat nit ba tey nga xam ne démb la Arabie Saoudite wari ñu bëgg a def ay jaxase dugalaat vidéo bi tey ngir mu jaxase xoli jullit ñi nga xam ne lan ne ca xol ba la dee ca xol ba mooy feebaru parparloo waaye feebaru soo faree sax maanaam feebaru ñàkk mën a wax dëgg te nit ab borom xam-xam war a mën a nekk nit ko xam ne dafa war a feebar ci wax dëgg ba nga xam ne même kim faral sax su juumee du tee moom mu ànd ak dëgg waaye bañ de topp ak su ngeen dégloo wax ji waa ji ci départ bi nee na dama doon seetaan journalu Al Jazeera bi léegi nee nañ nangam ak nangam moo ko wax ba noppi ne maa ngi yore film bi loolu mu dëppaat ñëwaat ne ñii dañoo war a amal ay kafaaraat ñu ngi war a génnee léegi ay milliards wala somme bu ñu war a génnee pour war ko def moom mel mi moo dellu siwaat gannaaw bu mu demee toog xam naa ba déglu waxtaan yi ñu doon amal fii démb ci alquran ak sunna indi woon fi audio yi ay boroomi xam-xam dugg doon saxal li sax ci sharia ne maanaam lii su amoon tamit sax ñooñu seeni mbir warul doon lu ñuy kafaara beneen ñaareel bi ñu saxal fi ne it su fekkoon ne Arabie Saoudite ay la yëwen dëgg la sax ne nii gisut weer su fekkoon ne sax dëgg la ne Arabie Saoudite gisut weer waaye yeneen réew yi ko gis ci àdduna bi seen xabaar ba day doy mu wér sëkk ci Arabie Saoudite ndax ay jullit lañ te yeneen jullit gis nañ ko feneen lim ci Sénégal lim ci yeneen i dëkk ba ci sax réew mii télé bii di Al Jazeera réew mii mu nekk nii di Qatar ñoom ci seen bopp ñoom dañoo bokk ci ñi gis weer wa ba wari ak yeneen i dëkk ànd ak loolu yëpp vidéo bii mosta doon dëgg te du ko doon te 2011 la woon lañ astaghfirullah 2011 lañ ko dugal YouTube sax la ñuy wax de 2011 lañ ko dugal YouTube kon nga xam ne ni feebaru parparloo moo dal waa ji ba muy wax bi mu dellu si waatee ci waxam gis nga mu ngi ci doon askanalee dèjà wax jo xam ne mën naa juuyoo ak waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu koy askanalee ab nit ndax bu nit waxee benn wax jooju ñëw juyoo ak waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku ak luñ ko fonk dañ koy ñaanal yàlla subhanahu wa taala waaye nag waxu yonent bi moo gën a yell ci ñu topp ko
ndax lii moom doy na waar lool buñ demee ba suñu dëkk ay boroomi xam-xam di waxee nii buñ gaawut moom musiba ngay am moom wala boog ay nit yu ñuy xaare yu nit ñi foog ne boroomi xam-xam la. la ñu waxoon rek duñu deñ yàlla di leen toroxal. lan moo tax boroom xam-xam yi tudde ahlul bidaa ahlul bidaa ñu tudde leen ahlul ahwa maanaam borom bakkan yi ñoom bakkan la ñuy topp quoi lu neex bakkan. juumuñu parce que koo xam ne sa bakkan rek ngay topp maanaam sos dafa neex quoi sos bakkan la. Ibnul Qayyim ba muy lim ci li nga xam ne moom mooy bakkan yi da cee boole li nga xam ne mooy wax lu dul dëgg parce que bakkan la nga toog di wax lu dul dëgg rek dafa xaw a neex moo tax it moo tax borom xam tudde la ahlul ahwa waaw ñi nga xam ne dañoo topp bakkan. kon daal la Sëñ Tuubaa waxoon ne jàkk baa yetti fukk jàkk daal mooy gis gu wér wala nga matal fanweer loolu mel na ne mat naa gën a téye lool incha allah rabbi xibaar boobu nag man maa ko seetaanal sama bopp Al Jazeera maa ngi vidéo bi buñ ko bëggee mën naa koo dugal ñu dégg arab danañ ko dégg. subhanallah diw sàngam nee na taafeer yonent bi alayhi salaatu wasalaam woor te neewut jàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam woorloo nit ñi ne leen te neewut jàkk bal kane jàkk sax nit ñi xamuñ ko ba mu ñëwee lan la yem ak ci moom ndax seede nga ne ni yàlla rek lañu war a jaamu ci dëgg kooku ne waaw seede nga ne man yonent bi yàlla laa mu ne waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxut wan ko nit ñi waxut leen waaye dem leen ngeen woor bu kenn ñëwee taxaw wax lu wuute ak jëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit ñëw wax lu wuute ak moom loolu yëpp amul leneen moo tax nga xam ne diine ku ci wax ku dul Muhammad alayhi salaatu wasalaam wallahi buñ xoolee rek dinañu gis ay njuumte ku dul Muhammad alayhi salaatu wasalaam yoonu wulay Muhammad rëddal nga ba ko fa topp yoonu keneen wallahi njuumte rek nga cay fekk ndeysaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi audio bi nii maa ngi koy doog a jeexal mais comme que mbokk mi reconnaître na ni dafa juum. kon daal mel na ne vidéo boobu ñu vocal boobu man mii maa ko defoon incha allah comme nag ngir defe woon ne lu wér la ñu bëggoon ko dugal ba ña nga xam ne ñoo toppoon màkka ca loola mën a xam loola mën a fay bis yàlla dogal na ne loola yëg nañ ne wérut ñi ngi koy waxaat. damay ñaan rek ñu bàyyi noonu waaw damay ñaan ñu bañ a wax ci moom dara nit bu juumee reconnaître ni juum na nañ ko nangul njuumte boobu ñu ñaanal ko yàlla bon yaakaar naa moom du Cheikh Ousmane Junju moom ci boppam dina xam beneen yoon naka lay doxalee te dina moytu yenn yi. bokk yi ma dellu si waat ci ña julli woon bisub aljumaa ci barab sàngam ñoo dem ba yàgg ñu xoolaat ne ñoom dañoo juumoon bis ba ñu waree du bisub korite ci koor gi la bokk kon dañoo dog ci weeru koor ci njuumte ndax dañoo jàppoon ne weer la te du weer ñu ne dañuy kafaaraal koo xam ne ñoo la dogloo woon ca seen waa dëkk génne 130 milliards war leen koo jox waaw ñi leen doon toppandoo nekk bitim réew ndekete yoo ñooña moom yëguñ ne am nañu yu warandoo ak ñoom di warandoo ak ñoom bokk yi te ñëw fam nattukaay bi def ko ci nattukaay ki nga xam ne moo dàq natt ñépp yàlla nee na ko lu ma la jàngal doo ko fàtte wax jullit yi ne leen du waxe bakkanam kooku moo ne woon saa bu ngeen yendoo bëccëgub ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu mën a doon ndax tënk ko ci weer wu mën a doon mooy tax nga xam baraxlu wi moo tax nga ko xam koor gi moo tax nga xam ko rek waaye su fekkee séentu bi ak coono bi du lu dul ñaar fukk ak juróom-ñeent ci baraxlu képp lay doon ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ci koor gi bu jàllee jàll na jeex na amuta soxla ci weer kooku mënut a xam weer yi fu mu toll waaye mufti diyaaru Tuunisiya moom itam nee na gisoon na ko waaye lam gisoon du weer zuxal biddiw bi ñuy wax zuxal waaye bam amut fu mu ko waxee amut fu mu ko waxee moom amutoon fu mu ko waxee ba ne li ngeen gis li ngeen jàpp weer du weer ba tax na moom daa jàpp xaw ma nu muy def waaye jàpp lay def ndax lu ku gisul weer doo wari. waaw Alpha il faut nga bàyyi xel si leen de
donte ne waa ji dafa delloot ginnaaw dañ ko si sant gërëm ko si loolu. waaw dañ ko si sant gërëm ko de si delloot ginnaaw mais li mu def du yëfi nit bal du yëfi gor. naka la nit wax ne man maa seetaane journal wala xabaar bi man maa ko seetaan ci journal ba muy jàll fekkee ab vidéo kese nga jot. lii moo lay firinde ne bare na nit ñi di wax man maa gis maa ko fekkee maa ko liir fekkee dara du ci dëgg. ay mbaliti la jël rek mu romb ko wala mbalit bi romb ko rek mu daal di jëlee loolu di ko tas ci nit ñi. law farat naaw mbokk mi ni gisul woon lu weddi vidéo bi est-ce que dina ñëw delluwaat ginnaaw te ginnaaw lu mu def ab nit ku baax du ko def. dafa mel ne ginnaaw bi ñu gëstoo jëfandikoo li alxuraan tuddee in jaakum faasiqum bi naba'in fatabayyanu mel na ne vidéo boobu ay yàqkat rek ñoo ko dugal. la ca njëkk mooy vidéo bi depuis 2011 la woon boo demee ci seen unwaan bi foofu ci YouTube daa gis ne 1er septembre 2011 la xewoon. ba muy jàng aaya bi wax ne nit su xabaaru ñëwee si yéen ngeen vérifier ko lan moo tax defu ko bu njëkk balaa muy ñëw balaa muy tas xabaar bi moom dafa waroon vérifier xabaar bi mais vérifier wu ko parce que su ko vérifier woon du waxu diine lan moo ko yóbbu si loolu. faux pas boobu noonu mooy waral ne audio bi dañ ko waral indi fi pour jàngat ko parce que genre yi dafa bare. xam nga ñii nii yàgg nañu leen wax ne ñu bare si ñoom ñuy wax duñu waxukat dëgg duñu waxkat dëgg. ab nit daje ñu sànni la si benn vidéo boo xam ne yow xamoo kañ la nga ñëw di defu say wax ba ne ba indi loo xam ne waa ji su nee woon sax man de yónnee nañ ma benn vidéo léegi ma seetaan ko mais moom moo ne moom moo seetaane journal si Al Jazeera si xabaar Al Jazeera moom moo ko def. kon loolu noonu boobu jëfam boobu noonu la ñu war a jàngat. gis nga beneen bi alpha nit su sañoo su ñemee di taxaw wax nit ñi ne lii maa ko seetaane di def nangam te dara du si dëgg da ngay xam ne ñooñu yàgg nañ si loolu te ñooñu yàgg nañ si defu si jaaru yii te ñii nii ñooy màgg ëllëg am taalibey am yu bare jëkke-jëkke fulli benn jour rek mu ne daje na ak yonent mu ne ma nangam ak nangam ku koy weddi wala mu ne daje na ak xaadaru léegi wala mu ne daje na ak diw wala mu ne gis naa sëriñi diw mu ne ma lii ak lii ak lii. kon il faut que nit ñi ragal yàlla nit warul wax leen ne lii maa ko gis te fekkee gisoo ko wala su fekkee ne sa aslu bi am na sa nga daal di yokk loo xam ne nekku fo loolu baaxul xanaa ba muy wax waxu jooju noonu amul woon ijmaa boobu noonu xamul woon ijmaa bi lii waa ji yàlla moo ko wér parce que moom ba mu saxale ne ñoom ñu ngi waaj a def kafaara mu ñëwaat wax ne mu ne loolu ijmaa la ku naani te juum doo defu kafaara lu tax xalaatul woon loolu lu tax vérifié wul woon noonu parce que xolom moo bon am na bon nekk ne xolom moom la bëggoon noo sulaasi moo tax ne mu gisi audio bi rek vidéo bi rek mu profité woo loolu moo fi nekk mais ala kulli xaal dañ ko si santi gërëm ko parce que delluwaat na ginnaaw mu reconnaître erreur am mais pour ñu ngeen xam ne genre yi dafa bare si ñii am nit di déclaré lii gis naa ko fekkee gisu ko fenn genre yi la rek wallahul mustaan.
waaw asalaamaaleykum waa mbokk mi dégg naa sa vocal bi mais yaakaar naa muy gi dañ ko mujj supprimer mais li nga ci wax am na solo trop li nga ci wax am na solo trop ndax boo xoolee suñu réew mi Sénégal mi rek yaa ngi dem boo Somalie si dafa sore trop sax waaw man biir Sénégal laa la cité ñoo xamante ni moom yàlla dafa def diine bi bu taxawee Sénégal ñoom bokk nañ ci am na ku ñuy wax Koli Tengello waaw benn mbokk pël la woon mooy nekkoon ci zone Fouta bi bu la neexee nga tapé ko ci internet bi Koli Tengello ak ku tudd Ayoub Souleymane Diallo ak keneen koo xamante ni moo ngi tudd Thierno Souleymane Baal moom ñëpp xam nañ ko ñooñ boo xoolee ñooñ lu tax gaa yi siwaluñ leen nekk ñu woon ci benn tarixa waaw ñooñ sunna rek lañ doon dund waaw jamono yooyu tarixa yi amagul waaw seen histoire ñoom li ñuy def Sénégal yaakaar naa kenn defu ko fi ñoom xeex nañoo ay tubaab ay yoon te tubaab yi mos ñu leen noot mos ñu leen yóbbu fenn ñoom ñoo jàppoon tubaab yi tere leen dugg biir Fuuta tere leen dugg yenn lieu yi waaw mais ñoom wax dëgg yàlla macha allah tabaarakallah mais kenn du wax seen wax de kenn du wax seen wax. waaw day vidéo bi ñëpp ko gisandoo ak audio mbokk mi lii nag moom mooy waa bi daa moom dañuy torox àdduna nar a torox àllaaxira nag nga xam ne seen mbir yu bare bare ci sos ak nettal lu dëgg ak tamit topp seeni bakkan nga xam nga ne kii di wax su toppoon ngir su doon wër dëgg kase moo ko taxoon a jóg dana vérifier information bi bala mu koy joxe waaye xam nga ne léegi wax nañ seetaan naa léegi ci Al Jazeera te ndekk daal vidéo nga seetaan ba pare sukkandiku ci waat koo xam ne daa nekk ci umra ñëw joxe sa xibaar ba pare wëlbatiku ñëwaat nag loolu moom lañ ko ci jaajëfal ndax bëriwul ñu yomb waaye lii ñoom dana war nañ cee jàngatee lu bëree bëri ndax lu ci bëree bëri ñoom gis nañ fa yaakaar naa benn waaye bu àndee ab balam na bal bi drapeau Arabie Saoudi la moom la ñu war a fubalee te ndek kenn ku ne yóbbu na sa drapeau ba wax ci ay drapeau yoo xam ne sax demuñu coupe du monde ñaaneel ko bal ba ñu fubalee coupe du monde ay ci yu ci bëree bëri gis nañ ko tamit borom xulleeku ba benn vidéo bu mu jëlee woon ci Al Jazeera moom it wax ko ci Arabie Saoudi lii nag ñoom war nañ cee mën a jàngat nag ci ñoom ci seen diggante télévision bii daal Al Jazeera ñoom loolu war nañ cee mën lépp lu mu gisati ñuy waxati ci même Arabie Saoudi war nañ cee def naa nga teej ndaxte lii njaaxum bi ngóor si joxe am na imam yi ko xutba yoo xam dañ koy xutba ci seen dëkk boobu xëy na bañ a dugal fi audio yee tax waaye kon mën naa ko fay dugal am na ci benn mbokk moo xam ne li tax mu yóbbu vidéo bii daa dégg imam bi di ci xutba ci da ñëw ci suñu soxraa bi fekk ñi ciy waxtaan xoola loolu imam bi xutba ci vidéo te vidéo bi la xutba ne leen ñu wari woon démb dañoo juum Arabie Saoudi bañ toppoon nangam delluwaat na ginnaaw vidéo bi leer nangam xoola imam buy xutba ay nangami nit di la tiim nga ñëw nga war a leerlu pare bala ngaa ñëw di wax muy sukkandiku ci vidéo bi xutba ko ci te ngóor si moo ko yóbbee ak ñeneen ak ñeneen kon noonu ñoom lii war nañ cee mën a jàngee pour en cas ëllëg yii bañ leen a dalati waaw lii mbokk mi da wax loo tax ñu leen tuddee ahlul hawa mooy lu mel nii mooy ñoom ci bëree bëri seen bakkal nañu waxe benn émission bi amatut Al Masa man gisatuma ko ci Al Jazeera plateau bi amatut Al Jazeera soo fa demee Al Masa yi nga fay fekk émission yi daanaka amatut plateau yi amatut lii xanaa kuy si waxuma la sa man bi ma seetaanee ma njëkk gis vidéo bi laata may xool yenn audio yi nangam dama ne émission bi moom gisatuma ko Al Jazeera ñaareelu Mouhamed Karishan melutul nii ñeenteel bi waa ji wax ñeenteel bi tamit laylatu isnayni nag xanaa loolu dafa leer beneen kafaara bi mu wax ni moom mi ngi ñëwaat ci vidéo bi ne loolu gisul ci benn borom xam-xam bu wax lu mel noonu kon la lay jotte loolu ci audio bi yow gisoo loolu benn borom xam-xam wax ko da nga xam yow ñii ci alxuraan ak sunna bi ñu tënk yow xam nga lii lan mooy seen mën ci côté boobu doo ñëw jaale la loolu waaye yow nga ñëw sukkandiku ci ab vidéo di ko wax moo tax lu mel ni faaw mu leen yàgg daal te gis ngeen ko dafa bari dafa tàmbalee bari gis ngeen ko ci coupe du monde ba gis ngeen ko ci borom xulleeku boobu kooku jiite andi saytaane ca nam ko defee woon ñaan Arabie Saoudi dafa bëgg génn ci njàngalam salafis te noonu la ko andi woon te vidéo bi ci ay vidéo la ko sukkandiku te yooyu yëpp da nga gisaan ne affaire bi day delluwaat seen kaw ngir lan ngir ak mbooloo moo contre rek mbooloo moo xam ne dañ ne alxuraan ak sunna la ñu woote nga contrôler loolu doo nga tax moo tax ñu torox rek la ñu mujj wala ne yàlla jégal te gindi leen. xam naa li Oustaz Alpha wax xëy na rek jubluwaay bi mooy dafa gis ne comme waa ji dafa joxe benn information dem na ba ci biir gis na ne njuumte la mu dellusiwaat rectifié waat ko
xëy na boo xoolee ne am na ñeneen ñoo xam ne bu doon ñooma dootuñ ñëwaat même buñ xamee ne juum te lay dootuñ mës a ñëwaat di def audio di wax ne dañoo juum xëy na foofu la gisee moo tax mu gis ne kon li jaadu ñu bàyyi noonu waaye dafa am yeneen sew-sew yu nekk ci biir comme li nga wax fen yi ci biir fen yi mu fen ci biir wax dëgg yàlla moo tax mu doy waar ndax bu ne woon jot naa vidéo lii ak lii lañ ci wax ñëw rek teg dem ba mu yàgg mu ne vidéo bi ma jotoon kat gestuwaat naa waaye gis na ne wérut loolu sëñ bi loolu kenn du ko ci wax dara donte mën nañ ko wax sax ne waroon ngaa vérifier afin ngay tasaare kon su boobaa loolu rek lañ koy wax waaye amul leneen lu ko nit di waxaat lu dul rek fàttali ko waxi borom bi subhanahu wa taala nga xam ne moom sax waxaat na ko waaye dafa taxaw ne man maa seetaan Al Jazeera waaw maa ko seetaan direct di ko gis maa ngi nii di ko seetaan subhanallah kon bi mu koy wax xam na ne day meew loolu mooy li doy waar mooy nga xam ne fi mu toll nii su gisaatul woon leneen lu koy won ne vidéo bi dara wéru ci loolee mu gëm la woon nit ñi ne moom moo toog di ko seetaan loolu day tasaaroo nit ñi gëm ne moom moo ko seetaan moo ko wax lu mu ci jublu nag xaw ma ko xam nga ngandal boppam ak di wane ne moom kuy gestu la xaw ma lu mu ci jublu moom moo xam waaye en tout cas fen baaxut fen yooyu mu fenaale ci biir moo tax ñu jox koy yiite di ci wax. mu ne ñetti nit ñu ngi nii bu leen wóolu sa diine bu leen wóolu si diine mu ne ki ci jiitu mooy ab suufiyanke bu ko wóolu sa diine ni ki noonu mooy ak xassaas ñoo ñi nga xamante ne nettalekat yi leen xaw ma historien lañ leen di wax ci tubaab xaw ma nu mu demee doon xam naa di nga ma ci jàppale mu ne kooku mooy ñaareel bi al xassaas mooy nettalekat yooyu mu ne ñetteel bi nitu bidaa boo xamante ne dafay radd moromam nitu bidaa boo xamante mu ngi radd ab nitu bidaa comme wax ji mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax ñii wallahi seen mbir dafa doy waar lool ñoom toxal nañ fi loo xamante ne ay nar la bu ko tuumale Arabie Saoudite di gàkkal seen der di ci gën a yéeme ab imam di yëkkati kàddam si mbir yooyu nekk tamit ci makkatal mukarram nekk makka di wax ay zaar yooyu nee na daa dem umra li dafa yéeme wallahi dafa yéeme kon ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala ndax na bu doon lii ngir yàlla lañ koy defee xëy na yii du leen ci fekk waaw lii du leen ci fekk waaye saa su ne yàlla di leen gën a weer rek ndax na mbir mi nekkul ixlaas dañ koy def ngir ñu ñi wax leen ci yeneen ngi jàppale suñu yoon yi wala yeneen ngi def lii wala laa waaye mbir mi nekkul ngir yàlla ndax na bu fekkoon ngir yàlla la kon dañuy def li borom bi subhanahu wa taala santaane bu leen xibaar dikkale na ngeen ko vérifier ba pare ngeen sax ci bala nga ci addu ngeen xam mbir mi nu mu demee. damay dëggal rek li ngay wax ci ñi nga xam ñoo jiitu woon génération bi mooy génération bi mujj nii depuis maanaam commencé 1850 ba jëm ba ci suñu jamonoy tey nga xamante ne ni tey daanaka mbir mi yëpp nga xam ne lépp ci ñoom la mbir yëpp di amee maanaam lii lépp mais pour dëggal li ngay wax nii pour ku mel ni Thierno Souleymane Baal moom ngay wax révolution bi amoon fële ba nga xam ne tubaab yi bi mu ñëwee Sénégal di yàq maanaam Fuuta moo nekkoon fu mujj fi mu laal parce que xam na ni Fuuta yi dañoo dëgër bi ki des ñoom dañoo amoon benn genre gëm-gëm boo xamante ne ni l'islam bi nekkoon Fuuta foofu amoon amirul muminin boo xoolee après Thierno Souleymane Baal ba Abdou Khadir Kane ñëw nga xam ni 1807 la génn àdduna te moom seen révolution boobu mooy continuer li gën a yéeme mooy seen révolution boobu ki nga xamante ne ni mooy ñëw nekk ci xilaafa gi li ñuy wax xilaafa tey jii nekkul rek sa doom wala sa mag moom ki nekk ci mag moom waaye day nekk loo xamante ne ni ci lislaam bu wér ak ci xam-xam ngay doon na mbir yi moo tax nga gis seen sant yi du nekk benn maanaam amirul muminin jamono yooyu ci Fuuta du nekk sant boo xam ne day continuer bu doon loolu la kon Baal day continuer wala kan continuer mais nga gis ni ñiy ñëw à chaque fois seen sant yi dafay wute bon man nag li ma jàpp ni moo tax ba Sénégal àgg fi mu àgg tey jii boo xoolee ku mel Cheikh Omar Tall donte bon mi ngi ci côté suufi maa ngi wax ci wàllu résistance rek laay wax quoi ak ci li Sénégal amee ay héros avant pas yu mujj yi nga xamante ni ñoo mujj nii Cheikh laaj Omar Tall waaw kon léegi maanaam comme ku mel ni Cheikh Omar Tall
am na ay taalibe yoo xam ne maanaam jihaadam boobu mu doon def di dëgërante ak suufi yi loolu créé na Sénégal ay benn genre révolution ci bopp yi d'ailleurs sax xaaj boobu ñu ko doon wax am na tubaab bi bëggoon moo tax ñu indi beneen alaaji yóbbu ko Màkka jaar la ko Marseille ci def alaaji diw pour léegi mën a effacer ci nit ñi Cheikh Omar lu dëgg ndax jàpp nañ Cheikh Omar moom yoonam bi yoonu guerrier la woon donc loolu du leen arrangé moo tax ñu ut keneen koo xam ne day contribuer ci seen plan bi bëggoon ci Sénégalais yi ba am nañ ko bon mais bi gën a yitteel mooy ku mel ni Mbaba Diakhou Ba moom ñu ngi ko rey jamono yooyu ay 1850 et quelque wala 1860 et quelque moom ni ñu ko rey bu jamono yooyu mais bi ki ko rey dëggantaan tubaab bi dafa français yi dañoo mujj faire appel aux anglais yi nekkoon Gambie pour mën a xeex ak Mbaba Diakhou Ba pour mën ko rey mu nekkoon Saalum Mbaba Diakhou dafa résister carrément ba keroog mi génn àdduna moo tax tey bari na ay sëriñ yoo xam ni dem ñu ngi Saalum mel nii jóge woon Bawol ñëw Saalum seen imaam ñëw Saalum parce que Mbaba Diakhou la ñu toppoon xeex ak tubaab bi ñooñu sax li ñu résister ñi mujj ñoom résister wuñ loolu ñi mujj dañoo mujj ànd ak tubaab bi ci ay principes yi dañoo mujj ànd ak tubaab bi d'ailleurs sax kenn si ñoom da nga bañ a wax tur waaye kenn ci taalibe mi dafa bind benn lettre tubaab bi di ko saraxu ne ko doo ñu dimbali nga bàyyi suñu waaj na jàpp ngeen 14 ans defut dara lépp ay mur la waaye dara loo xam ne lu mu def la leerut bàyyi leen ko yu mel noonu di sarax tubaab bi daal dax nekk loolu lépp ñoom ñu ngi koy wax tubaab bi ñu ngi koy wax seen livre histoire yi donc pour wax la rek ne la ñoom pas yi mujj yi ñoom ñi mujj yi seen résistance ñëla ñoo gënoon dëgër ci résistance te doo dégg seen tur sax ñoom mais tubaab bi moo bëggoon def Sénégal am benn islam noir boo xam ne ay wàll yu la ñuy jaamu daal di koy am na ci nit ñi moo tax tey ji loolu am di foofu la ñu fay waaye lu am la jàkk joo xam ne dafay teewlu mu néew man dana mat junni nit ñi ma am ba dugg ci kàmb gi waaw di ko wax bànneex nag waaw du benn jàkk dong des na beneen jàkk sax ñaari jàkk bi ma gëstoo ñaari jàkk ci dëkk bi xutba nañ ci moo tax ñi ahlu hawa dal boo xoolee li ko waral nag mooy dañuy fas ba noppi fas seeni pas-pas ba noppi doog di wër dal yi lu mu leen jàpp bu ko dee lënt muñ gis rek daal ci jàppandoo loolu mooy si métti waaw pas li nga gëm ba noppi nag xam nga fu mu jógee nga gëm ko boo paree nag di wut foo ko layee mooy leen dal boo xoolee ñaari audio yi Cheikh Ousmane dugal waa ji boo xoolee boo defee attention déglu ko attentivement bu njëkk bi da ngay gis mu koy wax bànneexam ci àndal bu njëkk bi muy radd naan maa seetaan vidéo bi naan da ngay gis contentement bi mu ci àndal ak sawarte gi mu ci àndal xam ne kii xol lay waxee waaye Diawara li mu wax dafa am solo est-ce que bu fekkoon ne tiñaluñ ko est-ce que bu fekkoon tiñaluñ ko dana ñëwaat di weddi tax man am na groupe moo dugg ko am ku nett ne moom mii bi mu njëkk dégg li am na ku mu xam ci ahlu sunna envoyé ko audio yi kooko wax ko dara dem ku nekk Arabie Saoudite yaakaar naa ku fa nekk laaj ko mu leeral ko mu yónnee ko audio yi moom mu leer ci boppam tiwul moom mu def audio bi mu ne xam ne ñoo ko tay dañuy tay taylu gis nga contradiction la moom bi mu jéem a delluwaat ginnaaw ni sax bayut xel waxam njëkk ña ma waxoon ca audio ba maa seetaan seen journal bii muy daw fii nga ne maa jot ab audio waaye Cheikh bi li nga wax dëgg la dëkk bii day am na kur fi xutba waaye gàcce moom lu leen rey maanaam gàcce daal amuñu ko moom wax dëgg yàlla gàcce amuñu ko est-ce que weer moom Arabie Saoudite la feeñ loolu tamit xanaa lu mu néew tamit war nga xam ne ñun Sénégal moom ñi julli keroo moom ci biir Sénégal lañ gis weer wi. sëñ Alpha xam naa daa yërëm waa ji ci duma yi waaye waa ji jarul yërëm ndaxte njugub la boo xamante ne nii doxkat guddi la lu mu for rek day jël te xam nga kuy sàcc moom bañ ndar kepp la nga xam ne duma yi mën naa bari nga ni maa ngi nii kooku sa yéene moo doon raw waaye comme xam nga ni boo nee maa ngi nii bëgg boyofal duma yi la rek moo tax nga toog daan maa ngi nii te nangu gi nangu ñàkk pexe la ndax yaa ngi koy dégg ci biir mu ngi layal seen waa ji naan waaw Xaadim dafa mel ni oto bu yàgg la ñu dugal ko ngir bëgg a yàq dugg na fi génn fii parce que Xaadim mooy seen ponkal bi moom moo jàngi woon ci naar yi moo jàngi woon moo jëmoon Arabie Saoudite moom mooy seen ponkal bi moo tax mu koy wutal lay noonu waaye ñii jariñoo yërëm il faut nga leeral leen ba ñëpp xam ne ñii moom ay xeetu ci lañ ay njugub lañ bëgguñu lu baax waaw yal nañ yàlla musal ci seen i pexe ñii seen i pexe yal na ci yàlla musal alxuraan ak sunna mbokk bi yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla jubal
waaye ci biir waxam ji da nga ciy gis ne aaya bi mu tegtaloo ne bu xabaar ñëwee da nga war a dem leerlu lan moo waraloon moom demul leerlu lu jiitu loolu moom moo ko xam. beneen bi tamit mooy ca waxam ca mujj ga wax na ba waxu kafaara ak yeneen te bu ñu xoolee audio bu mujj bi mu ngi ciy leeral ne ña def nangam dog kafaara waru leen waaye dañuy fay leeral gi mu ci leeral nii yàkkamti moo taxoon te leeralu ko fële bi ci mujj nag nga xam ne boo xoolee mi ngi woote ci moom di wane ni li mu jàpp baax fi mu nekk gën daa junj ab doomu aadama ne doomu aadama boobu de waxoon na ni jàkk maanaam jàkk lañ war a def wala ñu matal ñu koy xamal ne yonent bi alayhi salaatu salaam néewul jàkk jullit wax na ko mu doyloo ko mbooleem jullit ñi bu ànd ci loolu daal di ci jaamoo yàlla kon da ngay gis ne moom waxam ji yëpp dafa mel ni dafa bëggoon woon nit ñi di leen wan ne sama waajale la mu waxoon daal day feeñaat fii ne looloo gën beneen bi tam da ngay gis ne ñoom dafa mel dañu noonu Saudiya man loolu dama ko seetlu daal dafa mel dañ ko noonu ak xabaar bu ñëwee bu jëm ci côté boobu rek da ngay gis niñ koy tawilee da ngay gis ni ñuy yokkee wax ji da ngay gis ni ñuy aggraver mbir bi mel ni sax ñi ñuy jàmmaar waxal duñ seeni mbokk jullit te bu dee dafa jóge woon feneen mën nañ cee ànd ak dal mais daal lu jóge Arabie Saoudite ñoom dafa mel ni seen xol da ci dul neex soo leen xoolee seeni mbir yëpp dañuy jéem a wane ni ñoom dañoo am martaba dañoo am tolluwaay dañoo mel nangam bëgg daal di diir mbagg Arabie Saoudite ci seeni jàkkaak seeni lépp ñoom daal ci yooyu rek la ñuy dox. macha allah ñu ngi topp seen waxtaan yi am na solo lool xam naa maanaam leeral laa ci bëgg a indi boo xam ne dafa mel ne am na benn affaire bu ngeen di jaawale daal ala kulli xaal maa ngi lay dégg ci sa audio bi nga naan li mbokk mi def am na solo wax lu dëgg delluwaat ca gannaaw ne wax lu dëgg moom ab julit du ko def wallahi parce que noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee waaye nag dafa am leneen lu ne ci biir mooy ab suufi moo ko wax faaw nga bàyyi sa xel ci loolu wax ji waxi suufi la te kat ak suufi kat lu mat a teey la maanaam li tax mu mat a teey mooy nga dugg ci te du la tàggaleeg ku njulit day jafe de akay jafe mbaadu danga koy woote woo kon te fekk doonoo ko da ngay woote woo suufi fekk doo ko rek ay loolu déedéet ndax loo xam ne boo ca duggee du ngeen tàggoo mukk te jëlul téereb diw sàngam wala mbindum diw sàngam gënal ko ci kaw alxuraan dem ba mu yàgg muy ñi nga xam ne dañuy dem ba mu yàgg diw sàngam moomu dañuy koy yëkkati teg ko ci kaw yonent yi teg ko ci kaw malaaka yi loolu du jeex ci soufisme di gëm ne dañuy toog ci barab di wax seeni wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk fa subhanallah yi pas-pas am ay téere yoo xam dañuy gëm ne yooyu téere benn perba wala ñaar ya boo ko waxee day wecc ay kaamil yu bari nga toogoon di jàng alxuraan njàngin mu sell dem bam yàgg ñu gëm ne nekk taalibe bi du sàngam di nelaw moo gën nga nekk ab julit boo xam ne julit bu sellal sa njulit nga di fanaanee julli ak fanaanee woor ak yendoo woor dañuy jël la nga xam ne moom ngay def yow jox la ci ay 2% wala 3% wala 5 ne la sa ñëw bët taali bépp diw sàngam bii ñelaw moom ñu jox ko mbokk kon il fallait faire maanaam entre ak soufisme ak njulit dafa matal leeral ba mu leer nañ loolu daa ma leeral ba mu leer nañ li benn mbokk daan wax naan soufisme dara baaxu ci nga ne ko julli yaa koor yi mooy loolu sunna la loolu sunna julli yaa koor yi sunna
sikar ya nga xam ne ña ngi koy def te yonent bi sasam jàngal ko loola mooy sunna waaye lañ sos te nag bokku ca loola mooy tasuf loola baaxut. kon saa bu ñu waxee dañuy defee ne ñun dañoo contre Arabie Saoudite Arabie Saoudite nu ñu koy contrer Makka nekk fa Madina nekk fa yonent bi nekk fa noonu ñu koy contrer aw dox yinam la ñuy contrer maa ngi jot benn audio léegi mu wax ni Arabie Saoudite nee na dañoo waxoon ne gis nañu weeru bëkk bii waaye dañoo juum lañ gisoon ab biddiw la loolu doy na waar lool si wariloo adduna bi yëpp mboolem ñi nga xam ne bii dañoo mën a farfarloo xëccoo ñëpp wari nañ te teguñ ko fenn ba léegi tey ñu jox def audio ne wax nañ ci tey loolu luñ gis la ci Jasiira lañ ko gis mu wax ko mu leer mu ne liñ gisoon biddiw bu ñu wax suxal lañ gisoon defe ne weer wi la bañ wariloo nit ñi waaye dañoo juum ma ne Sëñ Tuubaa de yàlla jox na ko dëgg kere ba mu woote ci njaareem ne bu subaa da ngeen gis luy niroog weer waaye bu kenn woor na ngeen xam ne du weer saytaane la ba waxtu wa jotee ñu gis biddiw ba mu niroog weer ñëpp dañoo toog bañ a woor ba ci ëllëg sa weer yu door a feeñ mu ne koo gisoon na nga sëlmu ji saytaane nga gis kon nag koo xam ni kii balaa weeree ñëw nga xam ne weer waa ngi bëgg a ñëw bu saytaane soppi ko weer nga mën koo xam man daal bu may topp di ko déglu kooku lay déglu waaye koo xam ni ki dana juum ba ci ëllëg sa mu door a xam ne daa juum daal du ma déglu yoo xam kon Sëñ Tuubaa yàlla jox na ko dëgg de ba mu fiy jóge mu ne kii xamle weer bu leen ko xamala tut te bu leen ko xamala tut la wax tamit mi ngi koy xamle bu leen ko xamala tut dénk naa leen ngeen folli seen nopp te fal seen bët de leen def taafeer mbaa ngeen am fanweer loolu de ci lañ teg suñ tànk te duñ ci jóg moom de ku mën a wax loo mën a wax ñun daal taafeer la ñuy wax mbaa ñu gis weer buñ suñ kilifa waxee rek ñu def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waa vidéo bi de moom tamit daal nag day confirmer waxu Xaadim Buso bi ak beneen waay bi nga xam ne wax na si njumte Arabie Saoudi si wàllu korité bi mais man li may wax moom waa ji tamit daal wax dëgg yàlla kenn warul jël ay waxam parce que su fekkee ne Arabie Saoudi nee nañ dañaa juum ba ëllëg si ñu xam ne juumu nañu kenn warul leen dégul wala kenn warul leen topp naka la ñi topp ki nga xam ne moom sa day juum mais du xam sa juum na wala day for ay wax rek ay mbalit di ñëw tas ko ci mbooloo surtout bés bi nga xam ne mooy bési korité su fekkee ne am nit ñi dañuy ñëw lépp lu ñu jël ci mbalit ci Arabie Saoudite duñ ko vérifier duñ ko nangu vérifier yaakaar naa ñooñu tamit kenn warul leen dégul mais kenn warul jël seen wax moo tax ne parce que su fekkee ne nit wax na loo xam ne vérifier ko benn ñaar ba nga xam ci loolu amaana lépp lu mu lay wax vérifier wu ko kon ñooñu nag kenn warul leen dégul man de kiy juum ba muy reconnaître ne après mu xam ne moom juumu na moo ma gënal fuuf koo xam ne day juum mais du xam sa ndax juum na waaw parce que nit su juumee amaana mu xam ne juumu na mun na tuub yàlla nangul ab tuubam mais koo xam ne moom sa du xam sa moom juum na naka lay tuub kon bu boobaa moom day ànd ak erreur ba muy génnee ci àdduna te loolu musiba la. dëgg-dëgg lii rusloo na lool wallahi rusloo na gis nga maa buniya ala al baatil fa huwa baatil lépp loo xamante ne base ba ci ay fen la tege tabax ba ay fen lay doon lu toll nepp imaam lu toll nii ci ay nit di la déglu yow amoo temps ne leen yàlla leen yonent bi ne di wax maanaam jot naa ab audio yow léegi audio moo lay wan yow loo war a wax ab audio boo xamante ne vérifié woo ko ab audio boo xamante ne ci fenaandel maanaam ci fen la tege
audio boo xamante ne ci la mu gis ci jazira la tege la nekk ci jazira ay fen la dëgg-dëgg nit ñi am na ñoo xam daal ay seetaan lañ subhanaka rabbi hada buhtaanun azim kon daal su yeboo mbir mi ñu tuddee ko silsilatul kadibi mooy càllalay fen ndaxte kat ci ka jël waxu jazira bi ca 2011 dugal kooku fen loona xaadim moome xaadim fen loona waa ji léegi nii ma jotu ay audio si benn waaj boo xam ne rajo Basse la doon wax lay def waxtaan Gambie si soose waa ji si soose lay wax sinon mënoon naa wàccale fi parce que dafa ma leerul est-ce que groupe yi fi nekk ñu dégg soose mais muy wax ne moom tamit dafa doon jàllale vidéo bi si rajo Basse parce que dafa amoon foofu programme mais audio bi ma jotu mooy dafa dellu ginnaaw nee na day delluwaati rajo Basse boobu noonu fi mu waxee waxu jooju noonu waxaati ne li nga xam ne mooy dëgg nee na jare na ko sax mu arrêté émission bi foofu tellement que lu mu wax dafa garaaw da ko war a vérifier ba muy wax sax su fekkee ne waa rajo bi nanguñu mu wax ko foofu dina def ay audio tas ko groupe yépp jox ko ni keneen groupe bu mu xam mu tas ko foofu yaakaar naa ni ab nit loolu la war a def kuy wax ngir yàlla tax loolu nga war a def soo juumee nga delluwaat ginnaaw fi nga jóge nga ne dama juum di leeral waa jooju noonu man naak moom am nañ taxawaay yu bare ba ma teree nit ñi ñu dugalee audioom si sama groupe parce que man dama am groupe boo xam ne suñu dëkk suñu waa dëkk la ay jaaxanke la ñuy lak ak soose mais kooku noonu dama tere lépp loo xam ne mooy audioom ma dugale ko fa parce que ak suufi la boo xam ne mu taasibu la mais taxawaayam boobu noonu taxawaay bu am solo la mais mooy taxawaay nit koo xam ne wax dëgg yàlla yaa ngi wër dëgg fu feeñee nga nangu ko soo xamee ne dëgg bi feeñul fu munda feeñ nga nangu soo juumee nga wax nit ñi tamee jiwu nga en tout cas gestam boobu noonu moom la ñuy xaar si imam bii nii ajuma suba mu daal di delloo ginnaaw di wax ne audio bi nga xam ne moom la jotoon du audio bu wér mais vidéo boobu sax du Al Jazeera boobu noonu du waxu ju wér moom la ñuy xaar en même temps Khadim Bousso ak képp koo xam ne da nga doon basé aussi si vidéo Jazeera boobu noonu di jéema tas loo xam ne du dëgg. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cheikh Ibrahim akatadi kortanante ila bange sahata bake bar namu way lol bele janna jigiten sansa ente e kaf nyoma nyim membali yaten akoli bang ya nyinin ka sansa nabe boka wala diam wala nga jumo jam fata le fa sayta jam fata ala be sede yari ngal akoli sansa ente doron abe nakuma kan kenya be fole yemen be fote nga wala faye ka fa nga fa nyonya alale ni akoli sansa ente ba fole to nyalam bar namu way lo fele jikanne ndakundi ngo fam fele wuli kanne ten kata basse yo oto donc nim futata basse doron mbe fero be kata la mbeta ka radio le fangato ten kota ka hanim bi kata chance nyini nje bayi silante abe jare kanyele pour ngara to kawando fanga jaato fanga bula freng ok ñel na fi xamé jata ñam baake barka baake dama def benn taxaw seetlu boo xam ne daal xaw na maa jaaxal depuis vidéo boobu tasaaroo ci internet 2011 ba 2015 ba 2019 bi ñu ko génneewaat yëpp daal ñi ciy wax yëpp ci benn côté rek lañ fare waaye yeneen ci des ñëpp daa mel ni daal dañ cee noppi ñoom buñ ko gisee it xaw ma ñoom dañuy vérifier xibaar xaw ma nu mu demee waaye daal benn côté rek ñoo ci tañaxu di wax moom daal loolu xaw na maa jaaxal wala bu fekkee am na ñeneen ñu ciy wax daal nekk ci beneen côté boobu waaye ñen daal ñoo ciy trompé wu ñoom rek ñoo ciy wax. vidéo bi day doy na waar di day mooy li ma doon wax sànq rek ñoom dootuñu waxati rawatina ngóor si nga xam ne daanaka moom ab xutba moom ci liñ ko xam moom daanaka Arabie Saoudi rek
maa ngi koy dégg sax muy teggee tuumaal boppam waaye loolu moom lañ gën a miin ci ay xutbaam moom lañ gën a miin dafa dem ba xam ne ñu bokkal sax lu mel noonu des koy wax mooy tax muy teggee tuumaal boppam waaye te loolu nooneel gi yëpp du lenn rek du alxuraan ak sunne gi nga xam ne moom ñi fi nekk ñoo ko bokk di ko woote ci tawxiid bu leer loolu lañ ko noonu amul leneen moo tax gis nga ñoom déglu leen saa bu ñu lay waxee ne nangam wala dal ci saxaaba yi wala ñuy dal ci borom xam-xam yi wala ñu dal ci mamlaka wala ñuy dal ci ñi woote tawxiid déglu leen ci suuf rek moo dañ leen ne daal ngir lan ngir yëkkati seen waaja wala seen ñañ yaakaar xoole fi mu jeexalee waaw léegi kon ginnaaw léegi amatul xanaa kon kooku la ko yàlla may ko nekkut kon léegi loolu mooy mën a nekk léegi ci waxam ji ndax dafa jàpp ne ñee dañoo juum wane ne waayam ji moo ne ci dëgg waaye léegi ñee juumuñu léegi ana dëgg waayam ji kon ñii xam nga ne sëñ bi ñi dañuy caaxaan xoolal yëpp imaam yow suñu nga war a ñëw war a xutba bu leer bind xutba bu leer soo ko bindoon nga ñëw andi tam bi ngay xutba di wax ay audio jot naa léegi audio ci mbooloo moo xam ne saa waaye ay junni nit wala ay téeméeri nit ñu ngi lay déglu xutba boo xam ne day nekk ci YouTube ñëpp di ko seetaan kàcc international la am na kàcc boo xam ne kàcc wala local la wala kàcc kër wala national wala Afrique waaye bi moom international la boo xam ne dee su ko fàtte xoolal lii mooy yëfelan ci ab imam koo xam ne da yow nit ñi dañoo ñëw di julli si yow nga war leen wax lu leer waaw nga war leen xutba bu leer nañ fàttali leen seen diggante ak seen borom waaye ñu di sukkandiku ci ay audio te loolu li ko waral mooy noonu gi ñu noonu tawxiid doo nga ko waral du leneen noonu gi ñu neen noonu alquran ak sunna rek ci ñi koy woote moo tax saa bu ñu lay wax naan ñéeg nangam xaar leen rek déglu leen rek ci suuf. waaw Sénégal daal nii rek lañ ko nar a bàyyi daal ñii daal lañ nar a bàyyi Sénégal non ma sa waa ji vidéo bi ñëw naan xaw mais daal mu sañ taxaw ci kanamu nit ñi nan leen doxalinu Makka moom lañu contre tët di kenn mësu ko gis yow nekk dëkk boo xam ne naan sàngara dañ ko autorisé Makka déedéet jaay sa bopp autorisé Makka déedéet wala Arabie Saoudite nekk dëkk boo xam ne kilifa diine yi kilifa aada yi kenn xamut ku gën sa morom ku ci dàq wuruj nga ne kii la nekk dëkk boo xam ne kilifa diine yi dañuy fecc nekk dëkk boo xam ne njabarkat yi ca kaw la leen teg bëre fu fa njabar ñu teg daanu yàlla sa kaw nekk dëkk boo xam ne nit su njaalowee kenn da ko wax lu tax nga njaaloo danaan ko kuy bàyyi doom ji fële ko fa njaaloo ñu jël yar caw nekk dëkk boo xam ne dañoo ñëw taxaw yuuxu ne ñoom la ñuy attewoo mooy def too bàyyi ñi taxaw ñu alquran ak sunna la ñuy attewoo nekk dëkk boo xam ne woykat yi la ñuy seexal bërekat yi ñoom la ñuy teg ca kaw fële jël borom xam yi teg ca kaw ñuy jàngale diine di jàngal alquran di jàngale sunna nekk dëkk boo xam ne bokkaale diine la fa bidaa diine la fa nekk dëkk boo xam ne nit ki ñëpp lii seen wax rek mooy lii daganal alal ji mooy naa réussir rek tere sama ko jaare waaju ngay na wut sañ a taxaw ci kanam nit ñi naan man doxinu Makka moom lañ contre nit ñi dina déglu nit ñi juguñu dem indi ñu la docteur mu faj la xam nga lii nag bés lii fan lañ koy jooyee rek lii fan lañ koy waxee kenn mosut a gis peuple mel nii kenn mosut a gis lii. xam nga xoolal bii gàcc rek ni mu toll ci ñoom tey fi mu ne tey ñoom suñu amoon jom tey ji maanaam luy jëm ci wàllu woowu tey lañ ci nopp waaye da nga yëg ñi saxaafa maanaam culture générale amuñ ko xamuñu monde bi ni muy daa mel ne moom duñu suivre monde bi tey maanaam yow xabaar day ñëw nan lay ñëwee rek nga jékki-jékki jël di wax waaye li may wax jamono ji ne mooy amuñu lay waa bi daal dañoo amul lay ay ki firnde lañ amut ñu teg ci alquran sunna amuñ daanaka yow li ngay mën a am di wax ci ñoom di wàcc ay vidéo fi mu ne daanaka soo doon xool seen i njaaxum tey ji maanaam fii ngay mën ngaa fanaan di wàcc ay vidéo yoo xam ne ay njaaxum yu leer nañ te ñoom mënuñ ko am ci ahlu sunnat wal jamaa mënuñ ko am nga dem seen i mbind fekk ko fa gannaaw nag loolu dañoo lott nag ci andi aw lay nag ñoom yàkkamtuñu lu dul rek Arabie Saoudite def dara ñu ne waa gis ngeen waaye ñun suñu waree dañ ko sukkandiku ci Arabie Saoudite ñun fii ci ay Sénégal lañ sukkandiku
ba léegi ñoom loolu mënuñ koo nangu ba léegi fii ñun léeg-léeg ñu wari am yoo xam ne dañuy wari Arabie Saoudite wari te ñoom xam nañ ko waaye dañ cey dëgg dañ cey dëgg seen tànk waaye loolu mënuñu ko wanaasu ba léegi man loolu daf maa jaaxal ci boppam wax nañ ba sonn wax leen leeral leen mbir moomu mbir weer waaye ñoom ba léegi nanguñ loolu ku ci dégg mu ne Arabie Saoudite xamal na ñi nekk fee taxaw wax fi mu ne ñooñu parce que ñooñu xamuñu leen ñooñu lijjantuñu leen ñooñu nawlawuñu leen ñooñu yàlla dimbale ña ngay dund seen tawxiid gu leer naññi yàlla may leen xéewal ñi ngay bànneexu ci seen xéewal ya ñi dañ leen a nawlawul te beneen bi ci des ñoom contradiction la ñuy def léeg-léeg ñu jël seen dëkk yi naa waaw dëkk bi gis ngeen ko de waaw wax dëgg yàlla moom dëkk ba ci Madina lañ bëgg mu ndur ko ci koor gi maa ngi gis ay photo ñaa photo seen dëkk bi jël photo Madinatu Munawwara da ko nduróole te léeg-léeg nga ñëwaat wax contre ñooña waaw léeg-léeg nga ñu wax naa seen waa ji de day ñaan dëkk bi mel ni comme Madina ma am na ci benn bés waa ji ngóor Buso Xaadim Buso boo xam ne mi ngi wax ci université bi benn cheikh doon bëgg a def Sénégal mu ne waaw bi mu waxee par daal ci université boobu boo xam ne cheikh bi mu bëgg a def mooy day nduroog jaamixatu islam mu dal ci université boobu bëgg na waaw suñ nangam université bi dafa bëgg mu mel ni Medina xoolal loolu mooy waxi lan yow yaa ngi kii université pour Medina la bi nekk Medina mu def ko fii nga dal ci loolu kaas ko war na wurta am wax ne suñu cheikh dafa bëgg def université bu mel ni Medina xoolal contradiction bu mel noonu yow soo bëggee nduróol sa dëkk nga bëgg mu mel ni te loolu du mën a nekk moom du mës a am loolu du yaakaaruma ko du mës a am ci àdduna moom après wëlbal nga contrat leen dañoo am problème Arabie Saoudite bu rëy te li ko waral nag mooy ñi fi nekk ñi dund alxuraan ak sunna nekk ci réew mi looloo tax wax ji yëpp ñooñ la léegi nag ñoom lii liñ ci war a jàngate dañ cee war a jàngate léegi xibaar su leen dikkalee danañ ci def nànk ndax waaye liñ naan dafa juum man moom benn côté du ma ko nangu la daa juum dafa parce que ak tayef la moo ko tey xam nga kii jékki-jékki ci misaal ki nga xam ne daa rey nit juum ak ki xam ne juum bokkuñu waaye kii moo ko wax seetaan na léegi Al Jazeera te émission Amadou loo xam ne 2011 la 2011 ba léegi yow nga ne seetaan naa léegi ba pare yow ñëw andi masala yoo xam ne yow dégg nga ko ci ñëw wax ko sa audio bu njëkk ba pare ñëw daaxaar ko sa audio bu mujj bi lu tee moom ba muy wax audio bu njëkk daaxul woon masala boobu ne lii borom xam-xam yi amul benn borom xam bu ko wax ay gàcce du leen rey koo xam ne te mi ngi ci Omar moom it nekk imaam saa waay ñoom dugal audio nag mi ngi nii joxe firnde gi fi audio boobu vidéo boobu da koy firndeel mooy lu mel ni ma wax rek da nga ñàkk wulay bëgg dal ci ñi nga xam ne dañuy dund alxuraan ak sunna te amul lenn luñ mën a teg ci kaw nit ñi fi mu ne nii ñuy def nii seeni xutba lépp demal daanaka amul lu ñuy teg ci nit ñi lu ñu leen di jox lu leer naññ loo xam ne dëggu yàlla mënut a nekk xutba yoo xam ne daanaka ay 1900 yoo xam ne moo fekk suñu judd moom la ñuy bind ñoom ñëpp seeni xutba déglu xutba yoo xam ne chaque année moom la ñu xutba amuñu lu ñu teg ci askan wi lu leer naññ suñu lay woowee kéemaan la ay xarfuuxu ay mystique nañ lay woowee duñ la wax daara loo xam ne alxuraan ak sunna parce que xam nañ suñu waxee loolu nit ñi dem moom alxuraan ak ku ci yeew koo ci alxuraan ak sunna doo ko gis ku ci woote doo gis seen i njàkk ñu woote tawxiid ñu koy woote wala ñu ne conférence bi xew-xew tey bii de seen xew-xew yi ñu ne bokkaale yàlla la ñu waxtaane doo ko gis. bu màkk ne aj gi tey la ñoom nañ ñu wax ni ajuñ tey rek dañuy xaar ba ñoom suba la ñuy commencé wala gannaaw suba wala beneen weer c'est que ñii dañuy tappale lañ toogee ñi wax dëgg yàlla ñu ferul iji ñi xàmmeewul jant beeg weer bi ñoo nekk leen déglu mais ñi ñoom chaque jour que Dieu fait nit ñaa ngi gën a xam seen tic-tac yi jëmuñu li nga xamante ne mooy yoon bu jub bi moom dañ ko moy dañuy sax bañ nit ñi jaar si yoon bu jub bi si loolu lañ nekk ñoom di jàpp nit ñi si yaakaar naak foog naaw ak ay tappale kes lañ toogee yal na yàlla def jàmm yal na yàlla defal jàmm yéen ñëpp defal nu ko defal ko bépp jullit waaye ñii moom seen mbir lee mu jeex incha allah. gis ngeen vidéo bii nii mbokk bi li mu ci wax nii lii rek moo nekkoon yéene ki doon wax si audio bi mooy lii muy wax ne maanaam dëgg jox na sëriñam dëgg maanaam dëgg gi bi mu ñëwee sëriñam la féeteel mais féetewul ak ñi wari woon. loolu doy na waar lool si wariloo adduna bi yëpp mboolem ñi nga xam ne bii dañoo mën a farfarloo xëccoo ñëpp wari nañ te teguñ ko fenn ba léegi tey ñu jox def audio ne wax nañ ci tey loolu luñ gis la ci Jasiira lañ ko gis mu wax ko mu leer mu ne liñ gisoon biddiw bu ñu wax suxal lañ gisoon defe ne weer wi la bañ wariloo nit ñi waaye dañoo juum ma ne Sëñ Tuubaa de yàlla jox na ko dëgg
kere ba mu woote ci njaareem ne bu subaa da ngeen gis luy niroog weer waaye bu kenn woor na ngeen xam ne du weer saytaane la ba waxtu wa jotee ñu gis biddiw ba mu niroog weer ñëpp dañoo toog dañoo toog bañ a woor ba ci ëllëg sa weer yi door a feeñ mu ne koo gisoon na nga sëlmu ji saytaane nga gis kon nag koo xam ni kii balaa weeree ñëw nga xam ne weer waa ngi bëgg a ñëw bu saytaane soppi ko weer nga mën koo xam man daal bu may topp di ko déglu kooku lay déglu waaye koo xam ni kii dana juum ba ci ëllëg sa mu door a xam ne daa juum daal du ma dégloo yoo xam. ki doon wax si audio bi lii dong la bëggoon wax lii waxu ko nag waaye lim doon wax moog lii benn la kaa leeralul nag ba mu leer rek mais lii moo nekkoon ab yéeneem li borom vidéo bi paa bii di wax ni ñoom ñaar benn lañ kiif ndax bu doon wax na ba pare dugalu ci sëriñ dugalu ci dara mais daa wax ba pare daan ne joxoñ nit ñëpp sëriñam ne sëriñam waxoon na ne jàkk xam nga ñii dañoo noonu Arabie Saoudite mënuñu ko moom lu tax mu junj ko fii wax na dëgg de wax na dëgg xaw ma tay moo ko tay wala tay ko mais lu tax mu junj ko ba pare junj boobu mu ko junj rek ci la wax dëgg ñii dañoo am xol bu tàng quoi seen xol yi nag wallaay yërëm naa leen dina yàqu quoi ndax Arabie Saoudite du mës a tolloog ñoom si dara da ngay gis seen bis yi nga xam ne ay bisu bidaa la ñu koy tuddee moo gën ci bis yeeg lu ne daal alxuraan ñu koy tëqaleeg seen caaxaan yi man ñii dañuy fontu quoi. di wax ne waa vidéo bi ñu teg suñu loxo de doy na waar de ak mu toll nii bi jaaw mbooloo mu toll nii di la déglu ngay wax loo xamante ni maanaam sëñ bi wax ji yéeme na trop ndax ko toll imam bu toogee ci ab minbar di xutbawul ci lul nee nañ ma ak diw nee na maanaam lan la Al Jazeera wax ngir yaakaar naa gàcce da rey xanaa jaroon na nag demante bi ak li ci xew ci audio bi yëpp ñu dem waaxoo dem kër biir ko daal. ñii moom dañoo defaat seen man rek gën fàttali ko ay at ci ginnaaw waajoo ñuy wax Rafay moom tamit xutba woon na ci lu mel ni lii ne Arabie Saoudite dañoo kafaara génne ay nangami milliards pour kafaara ci seen waa dëkk ba léegi nag mu sànni ci ay xeer naan waa ñi nekk fii Sénégal di topp Arabie Saoudite ñoom ku leen di kafaaral ñoom dañoo sob rek di topp Arabie Saoudite nga leen di kafaaral ay mbokkam wala ay nitam te faalewu leen ba tax na façon xutba yi moom yàgg nañ ko def mbañal giñ ëmmal Arabie Saoudite moom ala kulli haal nag moom Arabie Saoudite daa bokk ci ñi yeewi seeni bëñ parce que ñi jànge tey Arabie Saoudite ba ñëw Sénégal di fi samp di leeral dëgg ak neen ba seen pitax yi naaw loolu dong lañ mun la digérer ala kulli haal ba tax na rumeur bu ndaw au lieu ñu càmbar ko pourtant seen dëkk boobu lépp luñ fi rumraama dañ koy bala ñu ko génnee dañ koy vérifier de càmbar ko ba mu leer waaye nag bu fekkee Arabie Saoudite nag moom mën nañoo far ci télé wala ci rajo wala ci journal rek daal di sànni même waa ji ñu wax Rafa yi moom tamit noonu la defoon moom daanaka ci benn site chia yi la jël rek benn information daal di koy jàllale wax cay waxam ba bu ko neex li ci gën a yéeme nag mooy moom ku ci wax naka su dul noonu boo demee ba xam ne la nga waxoon du dëgg au lieu nga ñëw jéggaluwaat mais dañuy daal di continuer rek def na ñoom ñoo rey gay dégg. waaye ñii ci lii lañ dëkk xam nga li leen ko yóbbe mooy yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa bindi jaamam bindu leen lu ñu war koo jaam ñoom ñu ne fa këpp yàlla dem di jaamu ay nit léegi nag jaamu ay nit googu nag moo leen di yóbbee ci maanaam njombe bu mel nii jël te ni ko Seex Murtala waxoon rek mu ne ahlul bidaa maanaam seen toroxtaange ci yëngu rek àllaaxira mais adduna tamit da cee bokk te foog naa waa ji nii ci vidéo bi ñu gis maanaam torox na ci àdduna moom parce que wax na loo xam ne ñëpp xam ne lu wax du dëgg ay doomam xam ne lu wax du dëgg ay sëtam tam xam ne lu wax du dëgg bu ko defee moom nag loolu toroxtaange dong mënu koo paas yàlla na yàlla sàmm. yéen mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo ginnaaw bu ma leen sante ginnaaw bu ma leen ndokkeewoo ci bis bi
ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaan ak yéen ay kàddu yoo xam ne waxtu yi xat na waaye dafa mën di ñàkk kàddu yi dana jëm ci yaari fànn bi jëkk ci mooy ndigalal Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mooy suñu lépp ñu war ko sàmm ci suñu biir dund di ko rafetal di ko doxee na mu ko waxee loolu yi ndigal ñun murid yépp noo ko bokk ma fàttali leen ko leeral leen ko julli bi nga xam ne dara di ñëw ñu leen di julli ñun ñu bañ a julli ñun dañu ko sañu dañu ko dul def li ñuy def moo di li ñu Sëñ Tuubaa digaloon Sëñ Tuubaa toog na ci Saxbaan toll ci suba sa bu subaa la seenu bu jëkk mu xam la ne man day wenn weer du dem ci togg guuma wenn weer du ñëw ci ñu ñëw te sax déglu leen te sax baa ngay toggoo guma ramalaana luwoo guma bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer bi da ngeen seen lu niru weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko ba ñu gisee weer wa dañoo sëlmi ci suba suñu bañ a woor ña ko déggutoon xëyee koor it ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog ñun waa Tuubaa gi cëru ca tisbaar lan dog mboolem lii may wax lenn loo xam ne ëbb na kenn ñëpp ci ndax mboolem ñu ko ne ñëpp ay seere lañu li may wax ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale ci yéen di wax ne sax baan bi sàngam ci la bokk di leen wax ne bi sàngam ci ramalaana la bokk ki nga xam ne moo wax ci alxuraan saaru ramalaana la ci unte ci alxuraan di ko xamal bu ko noppee wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi ndigal loolu moo di bu boobaa xol leen seen nopp te fal seen bët képp koo ci xam ne gis nga ko na nga gis nga weer na nga wori wala nga woor boo ko gisul defal fa weer ndigalam loolu keroog ba nga ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yaakaar du leen ku dul Sëriñ Tuubaa te li ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm mboolem taalibe yépp marché ci xam ne loolu la ñu digal loolu la ñu war a def murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem la ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëñ Tuubaa digle nga di ko def ñun de loolu la muy def te duñu ci jóg li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéttal li wér daal mooy lu ñu war a def la rek di ko def li ñu Sëñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def xamal nañu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw looy am attan ko joxe ngir yàlla foo geesoo gis ko la ko attan jox ngir yàlla looy am te attanoo ko joxe ngir yàlla boo wari ëddil ba mu dajjal ko gis ko la ko attan jox loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama sa jaar ba jàll door ko wax kon nag nanu mooy ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi te mu wóor leen si ne ci la seen njëriñu àddina ci la seen njëriñu àllaaxira nekk ndax ñun ay murit lañu te yëguñu ci di murit danoo fas yéene di saa def bu loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi lu ëpp téeméeri leesar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb mat na ko téeméeri leesar ak lu topp tawati taalibe yi rekk ci nekk ci seen diggante ak rajo bi di wax ne dañu leen di manqué di wax ne dañu leen di jànni di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor si boo wax koo dëkkal ci réew ñu di ko dégg waaye man loolu lépp leetar yi benn bu ma umbi nekk ci benn bu ma réer nekk ci leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jëm ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu loolu sax yëg naa ko waaye nag ñun dañu fi nekkul ngir bërëb addina ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dañoo dénkoo ne ku leen bëgg génne ci yàlla yéen delloo leen ci seen bopp ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp waaye noonu du ma ko soow waaye nag du tere dana am nag lu ma xamle bu leer ay murit lañu de te duñ doon lenn lu dul murit ay saadex la ñuy doon te duñ doon leneen lu dul di saadex
waaye bëgg naa nag mu leer leen nañ nag ne aw nit la ñu ginnaaw bu aw nit la ñu du ñu ak jur la si jël jëmee fa la neex ñu jëm ko aw nit la ñu ànd ak seen xel ginnaaw bu ñu doonee nit ay sénégalais la ñu wóor kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomu kët moomatul xëy na digg cere bee ko moom ba lu ko neex lañ ci wax lu ko neexul ñu bàyyi ko ci mbaa ku ko mën a moom bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali ca digg léegi suñu baat dégg dégg suñu commune déglu leen bu fekkee Sénégal da ko moom nag te lu mu murit na jàpp ñu ay sénégalais rajo bi bu mu fi jaar si gannaaw tey bu ak magal ñëwati ba ñëw fi bu leneen xewati ba ñëw sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la déglu leen waay déglu leen yar ak teggin sëriñ Abdou maa ngi lay xamal ni la ñu nga baaxoo saa boo xamante ne bi suñu war a woor ñëw na nga fàttali ko fii ci jumaa ji adduna yëpp xam ne suba bisub koor la ko mën na ko woor lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li ñu sëñ Tuuba digal ci wàllu diine lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax yoon wa sunu bàyyi awoon rek nañu kaw taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal lu ñu war a fee def lu ne nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem loolu digal naa la man ci sama bopp nag man li may def danaa leen ko wax loola moo di bu fekkee ñii lay doxee liñ ne ci yàlla ak sëñ Tuuba di dëgg sama baat yàlla kay sama wax aw ma jëriñ